asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare di leen balaax di dëkk ci li xew ci soble bi démb Touba muy lu doy waar lii la ñuy wax xeeb sa xal mu lakk sa dàgg doodu dégg kilifa yi wax ci te dañ cee war a teel a wax ndax day lu garaaw loo xamee ne nii li muy jur ëllëg kenn xamul nu mu toll boo gisee commerçant yi profité ñu yóbbu soble bi ba ci ay 2500 3000 bu soble bi ñëwee wàcc Touba diggante fi ak màggali bëgg nañ ba lu mu wàcc du passé 1000 francs du yegg 1000 francs ay 1250 wala 1000 francs su ko defee ñu defee ne dañoo wàññi soble bi fekk na ne dañoo tripler prix bi ndax lu doon jar ay 400 di jar ay 350 di jar 500 nga dem ba koy jaay ay 1000 francs wala 1250 kooku da ngay tripler prix bi ñoom lu ñu def ñoo ko tey dëkk bi dafa mel ni amul ab gouvernement day libérer marché bi lu neex waay def parce que gars yi yore soble bi ñoo ko tey ñoo ko tey de xam nañ li ñu def kilo soble 2500 ñu naan soble bi dafa manqué woon ak dafa fanaan àll ak oto yi fii dugg na fii génn fii loolu c'est pas normal nit ñi nañ ci wax balaa yegg fenn fii réew mi mi ngi bëgg a tàkk te borom réew mi moo bëgg a taalum réewum adduna du noonu nañ yërëm jaam ñi nañ yërëm jullit yi ñi tane nañ yërëm ñi tënewut bàyyi leen bu ñu yokkee ñi nga xamee ne dañoo mën seen bopp dañ leen koy indil ci seeni kër wala dañ leen koy may wala ñoo xamee ni dañuy bu dee ñi ci war a mën a wax dëgg waxuñu ci ñi ci mënta wax fu ñu jëm Touba dafa yaatu te ay néew ji doole dafa bari Touba ay néew ji doole dafa bari danoo war a wax ci prix soble bi teel cee jóg ñu delloo ko fa mu newoon lu mu seer feek màggal 600 francs doy na ci 400 francs mais soble mbay bi jeex na ñu bëgg a tas dëkk bi bëgg a teppi Sénégal luy ndey loolu du dëgg fi mu ne nii ñoo tay liñ def buñ ko augmenté ba 2500 3000 soble bi ñëw ñu ne nan ko wàññi ñu koy yemale ci ay 1000 francs déedéet lànk leen yéen waa Touba bu leen ko nangu bu leen bañ bay togge mbante maare waaye bu leen togge soble ñoom ñooy kan danoo moom nit ñi réew mi boo mul borom yi ñeen ngeen am fulla am fayda seenub dëkk am borom parce que nag lu ëpp tuuru ñoo tay li ni def nan nu may jàmm